Aliko Dangote mooy nit ku ñuul këpp alal ci àdduna bi. Aliko Dangote moo bokk na ci 25 personnes yi ëpp alal ci àdduna bi. Aliko Dangote mu ëpp alal ci Afrique. ak 25 milliards de dollars. et c'était en 2011 ci la ñu xayma xaalis bi mu am yëpp. moom dafa joxe les secrets joxe man fii laa jaar ba egg si fii. alors bi mu joxe les 21 secrets de sa réussite bi ci njëkk bi mu njëkk a joxe mooy secret numéro 1 mooy avoir un but. lan mooy sama objectif. dans quoi je veux réussir. ñu bëree bëri dañuy commettre cette erreur là mooy ñi ngi dem rek te xamuñu fan la ñu bëgg a dem. mais nit da nga war a am benn objectif wala but boo xam dafay leer ci sa bopp bu ñu la fekkoon ngay nelaw ñu yee la ciy nelaw dafa war a clair dafa war a précis. n'est-ce pas. ñeen ñi ne fii ñëpp ci plateau bi ak ñi ñuy seetaan ku ci nekk actuellement boo dégloo les 10 lois de la réussite première bi mooy la clarté et la précision mooy ci lan laa bëgg réussir fekk ay at yu néew. ci lan laa bëgg réussir. mais loolu dafa war a teel a reer ci sa bopp gis nga bu leerul sa bopp. jar na toogal toute une journée toogal atu yàlla boo xam ne doo def dara mais essaie de trouver ta mission de vie c'est quoi lan mooy sama mission de vie. ci lan laa bëgg réussir fan laa bëgg a yegg sama àdduna gis nga tant que définiroo ko tant que xamoo ko doo dem fenn moo tax Sénégal wax ni il n'y a pas de vent favorable pour celui qui ne sait pas où il va ki kenn mënta dimbali mooy ki xamul li mu bëgg. trouver ta mission de vie et beaucoup de personnes l'ont fait xam nga boo trouvé wul sa mission de vie moo la yóbbu ci def loo bëggul. comprendre nga. moo la yóbbu ngay def ci loo xam ngay def loo xam ne amoo ci passion. te nit booy def dara te amoo ci passion doo ci egg fenn. dëgg la. c'est l'exemple de Ñanku Ndiaye Faramareen. Ñanku diplôme ci maçonnerie la am. Ñanku mel na bi théâtre. diplôme bi mu am ci maçonnerie la. papa moo ko ci doon dugal. moo tax dafa am benn jour benn am ku ma woo ni ma man dama bëgg a def lii mais samay waajur ñoo may forcer pour ma def lii. ma ne ko bul def li say waajur wax. benn mu nar a couper man ko xaaral déet teel. wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilm fala tuti'huma waaye nag wa saahibuhuma fi dunya ma'rufan li nga bëgg a def yow. avant nga koy bëgg est-ce que réfléchir nga ci mënu ma waaw man ko est-ce que xam nga ni mën nga ci réussir mënu ma waaw ma ne ko jaral na la mënu ma waaw ma ne ko xam nga obstacle yi la ci mën a fekk mënu ma waaw ma ne ko foncel léegi nag say waajur naxantaal den naxante ak ñoom bu leen jaay doole parce que ñoom des fois dañ bëgg gu bëri bëgg gi ñu lay bëgg tamu yéen ju bëri moo tax des fois gisoo li Cheikh Bara Ndiaye wax mu ni bu ma toppoon samay waajur xaw ma lan laay doon reetaat naa ko mun du ma am dara mais cofeel gu rëy moo tax léegi nag définir ta mission de vie Ñanku diplôme ci maçonnerie la amoon lu ko papaam moo ko ci dugal mais c'était pas sa passion. On ne peut pas nit du réussir ci lu mu bëggul c'est impossible. léegi nag Ñanku nekk ci ba ci yàgg nee na moom dafa il est issu d'une famille pauvre damay joxe exemple boo xam dafay day terre à terre pour nit ñi mën a jàpp loolu. ci famille bu pauvre la bàyyi ko moom Ñanku Ndiaye moo ko wax ñëpp dégg ko. alors nee na amuñu fu ñu nekk mu am benn entreprise bu ko jël mu joxe diplôme am bi mu am ci maçonnerie ñu koy fay chaque mois 100 000 francs. alors mu wutal yaayam fu mu nekk ak je pense ses frères nee na xaw ma 15 000 la doon fay ak yu ni mel mais au fond de lui il n'est pas heureux. Ñanku n'est pas heureux pourquoi il n'est pas heureux parce que deful li mu bëgg. deful sa passion. sa passion c'est quoi c'est le théâtre. la clarté et la précision. qu'est-ce qu'il a fait. alors mu toog mu peser le pour et le contre il s'est dit que ni man lii may def aw ma ci passion aw ma ci plaisir daal. lan lay am nag mooy damay bàyyi lii mais su ma bàyyee dafa am benn conséquence bu ci am xam nga lan. mooy dañuy génne sama yaay ci kër ga mu nekk. parce que maa koy fayal location. Ñanku préfère bàyyi la mu doon def. malgré lui ñu génne yaam ci kër ga xam nga lan ngay dégg bu doon jamono ji da ngay torox. parce que xoole nga ba ñu génne saa ci këram. loolu la ñuy wax nit ñi dañuy juger nit ñi dañu gaaw a nekk ci place yàlla. te yàlla ak ñun fi ñu nekk ak yàlla fi mu yàlla doxewul logique ndax kilifa la gu amul kilifa. Ñanku préféré léegi nag loolu nag xam nga loo koy may mooy damay am na lu may tuddee les 3 peurs les plus communes et les plus toxiques bokk na ci liy freiner élan nit ki. bokk na liy freiner nit ki ba du mën a sori ci àddunaam ba du mën a am objectif am mooy peur du jugement des autres. Ñanku s'il avait peur du jugement des autres kon du def loolu parce que danaan ay suma bàyyi li nit ñi di wax mais mu def focus ci li mu bëgg génn nañ yaayam coow li bari na Ñanku dematul yaayam dem am fu ñu ko abal mu nekk fa. Ñanku dem fenn Ñanku nee na dem naa foo xam ni nekk naa fa di sol yére boo xam ni su ma demee ba sentir ne am na xet rek ma jël ko fóot ko noonu nee na daan naa toog du ma ndékki. des fois du ma añ des fois du ma reer mu metti loolu sama yaay di jooy pour ma ñibbisi ci kër ga mais mënu ma dem parce que passion bi ma am te nit ñi ni du ma tekki il faut ma góorgóorlu ba tekki ci mu nekk ci scénario yi
fu mu dégg formation mu dem fa di góorgóorlu di ñafe gëm ko nag l'obstacle ci réussir alors ñànku nekk ci ba à un moment donné fii yaayu ñànku dëkk tey jii xam nga dañoo génne woon yaayam. ci location fii yaayu ñànku nekk nii. ñànku moo jënd terrain bi ñànku moo fa tabax moo fa dugal yaayam. très bien magnifique. clarté et précision maanaam fexeel ba xam lan nga bëgg. très bien merci mooy li jiitu. dina ñëwaat ci coach bi ci wàllu les 10 lois de la réussite mais là j'ai envie qu'on revienne un peu sur l'actualité musicale internationale ak Habib qui va nous donner quelques informations jingle.